exercice yu ëpp solo la dans l'exercice démocratique d'un pays dégg naa ñu ci dem ba ne sax daf koo def pour gàllankoor yeneen activité wu keneen ñooñu di ko wax ñenn ñu ne partisan président lañu mais ñoom ñi ngi affaiblir président dans un pays soxlawuñu pour président def activité il faut que premier ministre arrête respirer réew bi yaatu na li ñu war a def bëri na boo demee tournée ñu ne dafa bëgg a yàq tournée président boo defee conférence ñu ne président gi doon dajeeg FMI moo tax mu def conférence pour yàq ko boo ñëwee assemblée ñu ne non c'est pas comme ça yéen a ngi ñay wax loolu dañuy affaiblir président dañuy jox image un président qui est fébrile le président n'a pas besoin de ça premier ministre France buy dem assemblée nationale du tee président France la mu war a def ma ngi koy def ku mu war a recevoir mu recevoir ko vraiment am na débat yoo xam dama koy seetaan Sénégal ba si yàgg ma ne te li koy andi ñenn ñi nee nañ partisan président lañu te li ñuy woon Sénégal yëpp mooy président bi il faut ñu xàllal ko parce que mënul demal boppam image boobu la ñuy wone exercice